لله جل يدي والخلق ما بدني وساقني فوق ما عند السليدين لراد في البار أعدائي ولي تسموا والكل فيما مدى كان يعطيني محمد كفى الغدا والطببا إلى سوى حبيبه وحببا دوام تسليم الذي قد اذهبا لغير sëñ Abdou Lahad Mbacké moom sëñ Cheikhoune Mbacké Gaïndé Fatma mi ngi ci ay kàddu surtout sëñ Sidi. asalaamaaleykum wa rahmatulaahi taala wa barakatuh. ñi ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp di ci jiital sunu kilifa gi di Serigne Cheikh moom Serigne Mbacké Madina di teg Serigne Cheikh Abdou Lahad moom Serigne Mbacké Madina mi nga xamante ne bi ñoo ànd ñoo fi ci turu Serigne Sidi nuyoo boobu nag ñu ngi koy teg ci doxal Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne nii moo fi teewal Serigne Moustapha di jëw nañu liggéey ak mboolem Cheikh Simaanul yëpp ñoom ñëpp di ay kilifa ak mboolem bokk taalibe bi yëpp kaddu yi nag kaddu yi gàtt rek lay doon ndax su ma taxawee ni Cheikh Abdou Lahad Kam mi ngi taxaw ni sama càmmoñ Serigne Fallou Fall mi nga xam ne mooy saytu liggéey bi saa su nekk moom itam mi ngi nekk sama wet lii Serigne Sidi di wax te Serigne Lahad daan ko wax jëf moom jërut wax ju bari te fu mu teewee rek leneen lu dul moom lay daal tuxu te lii ngeen def da ngeen a jëf ndax dafa am lu mu seqoon sëñ Baara ak sëñ waajur mu di Serigne Mbacké Mouhamed di couleur gu yàgg tàmbale woon sëñ Moon Moustapha Cheikh Abdou Lahad ak Gaïndé Fatma ñu sàmm ko waxtu bu nekk sëñ si day wax seen diggante ni mu mel teraanga yi nga xamante ne bii daanañ ko seq ak kaddu yu rafet yi nga xam ne daanañ ko joxlante ba ci kaddu yu mujj yi waxoon naa ko fi daaw ci man mi la jaare woon sëñ Mouhamed yónni mënu ko sëriñ si keroog daa tàmbalee wax rek ronkoñ yi di tuuru munta àggale wax ja ndax pas-pas ak xolom bu sedd ci mbokk moom mi sëñ Moussa bi mu dikkee ci tànk yooyu rek laaw mu di tànki kóllëre tànki doom waaye surtout tànki taalibe boo xamante ne bii day liggéeyal Serigne Touba mboolem mi mu àndal liggéey Serigne Touba rek mooy di ko tax a jóg te foofu rek la leen dëgmal sëñ si di xam loolu am ci moom kóolute am ci moom ak doyloo am ci moom cofeel ak ci moom ñeewente ba tax liggéey bu rëy bii nga xam ne lépp ci Serigne Touba la jëm waxoon naa ne ko daaw naa ko baamu wat ndax lu baax dañ koy baamu amu ci benn fepp dugg boo xam ne dugg biir këram lépp njabar Serigne Touba da koy séddale mu jël liggéey boobu teg ko ci loxoom ngir yéene ko aw yiw ngir yéene ko tool boo xam ne mën na faa liggéeyal maamam ba li nga xam ne mooy yéeneem mu àgg ba ngërëm a Serigne Touba bi si mu wutim mu am ka ca te bir nañu ne am na ko ci tool bi ndax sëñ si di xolam sedd na léegi bi ko Serigne Fallou jotee la ko ne ña fa nekk ñëpp nee leen nañu may ñaanal kon loolu ne ko ñëpp dégg ndax fii ngeen nekk di toolub sëriñ bi ak seen ñaq sell wii ak seen pas-pas yi lépp lu nga ko ñaanal dina ko dal kon nee na ngeen koy ñaanal ngeen ñaanal ko yàlla bàyyi ko fi ngeen ñaanal ko lii muy liggéey Serigne Touba mu yàgg lool ngeen ñaanal la Serigne Moustapha mi nga xam ne moom la koy liggéeyloo waaye ñun ñëpp itam ngeen saraxanu boole ñu ci kon sëñ Bara boo demee ne Serigne Moustapha Serigne Sidi xolam seet na guy nee ko ni mu ko bëggee woon ngeen kon def kenn mus a gis tool bu day nii ba mi daan jot ñu ne lépp àgg na te kii jëwriñ ji moo wër ànd ak ki nga xam ne moo fi dëkk nekk ci tool bi saytu ko moom benn par benn ba dara desatu fi mu ñëw ne àgg na sëñ Bara ne ko kan ñun ndigal moo ñu fi doon ndigal la ñuy déglu kon nañu ànd dem ca Serigne Cheikh mi nga xam ne ñun ñëpp mooy suñu kilifa mu ñaanal mbooloo mi kon loolu pas-pas dëgg la lii kenn mësu ko gis fenn li ñu ñaan yàlla rek mooy mu yàgg loolu mu yàgg te li nga xam ne moo tax ngeen koy def ndax jëmmi Serigne Touba rek la sëñ bi rek ngeen dégmal lépp lu ngeen ci séentu lépp lu ngeen ci bëgg ngeen am ca loo xamante ne bii lu kawee seen njort
ndax diggante bi dafa yàgg te rafet Sëñ Abdou Lahad dafa nekkul si moom Moustapha kilifa gu mag fekk ko fa bu fa mosaan ñëw sëñ moom da koy boole ak moom ngir mu saafante ak moom ngir mu ñaanal ko ngir mu yee ko ci àdduna ki ma ko wax Sëñ Abdou Lahad ko ko nekk nee na ñu nekk ba ko koy tàggoo ni ko Abdou Lahad ñëwal ma dénk la ne ko aw askan boo ci gane àdduna képp ku la ca mag du sa morom waaye képp ku ci bokkit sam nawle la kon xoolal ci Cheikh Moustapha mi nga nekkal Serigne Abdou Lahad dama nekk Serigne Touba toog fii daal ne lépp lu naqar waaye ci nit Cheikh Mamadou Moustapha la ndax moom rek moo ne ci man kon diggante bi dafa yàgg te lépp rafet loolee nag moom ngeen di xeeñtu sëñ si itam loolee lay xeeñtu ba tax muy def jëf bi day nii ba tey jii ñëpp daje fi ngir di ko liggéey bu sant bi lépp jëm ci Serigne Touba kon ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ci aw turam di sant yàlla nag ci boole gi nga xamante ni boole ci ñu fekke ko mu ñun ñëpp di ñaan yàlla itam kenn ku nekk jàngoro joo fi indi sëriñ bi saafara ko di ñaan yàlla déwén mu dajawaat fi ak jàmm defaat ku ndaraw ni nga xam ne lañ ko defee ren kon sëriñ bi loolu mooy kaddu yi ñu ngi sant ñu ngi gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf bismillahi rahmaani rahim mbokk yi fi teew yëpp ñu ngi jël kaddu ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Lamine Bara mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi Cheikh Mouhamadul Moustapha teg ko ci loxoom mu am mbégte lool ak cant gu am fu muy tàmbalee te amul fu muy yem di sant borom liggéey bi muy Serigne Sidi Mbacké bu baax di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér di sant yàlla itam di sant Sëñ Touba bu baax di sant Cheikh Mouhamadul Mountakha ndax liggéey bi sëñ bi yëg na ko rafetlu ko lool xolam sedd ci bi mu jógee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha sëñ Ahmadul Muxtaar sëriñ bi yónni woon nañu ca ay ndaw yu takku lanu mu rafetlu ko lool ñaan ci lool bég ci lool yabal ay njabootam ñu ànd ak sëñ Bara mii liggéey bi ba ñu fi jógee ñu dem Madina wax ko sëñ Cheikh Madina sëñ Cheikh mi ngi nii di jëwriñu liggéey bi ànd koog njabootu sëñ Mbacké Madina gépp ak Cheikh Abdou Lahad rakam ci ndigalal sëñ Cheikh bi ñu jógee ci loolu itam sëñ Cheikhum sëñ Aliou sëriñ bi yëgal na ko mu rafetlu ko lool bég ci yabal mbooleem daayira yi ak njabootam yëpp ak jëwriñ yi ñu ànd koog sëñ Ahmed ñu dem guy mbind bi ñu fa jógee ñu dem guy mbind yëgal ko sëñ Modou Bara ak njabootu sëñ Bara ga fa nekk gépp ñoom it ñu àndandoo doon lenn jëwriñ yi ak daayira yi ak mbooloo ma yëpp ñu ngi ci biir tool bi sëñ Cheikh Sikap sëñ Cheikh moom soxna Waalo moom sëñ Ibra moom itam mu yabal ay jëwriñam rafetlu ko lool ñu ànd ak ay rakam ñu ngi ci biir tool bi mbooleem bunti kër Cheikh Moustapha yëpp ak daayira yëpp defee ko noonu àndandoo doon wenn say ne ci gannaaw Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak mbooleem yoonu murit gépp ñu àndandoo noonu ànd ak noonu liggéey bi bi ñu ñëwee nu fekk fi Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne bi liggéey bi tàmbalee ba léegi moom la sëñ bi doxale diggam ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha su liggéey bi antoo moom la koy wax mu yëgal ko sëriñ bi bu noppee nu fekk ko fii ànd ko ak moom nu ànd itam ak sëñ Bara it ànd ak sëñ Abo moom soxna Maam Bousso moom itam daayiraam yëpp ak njabootam yëpp ñu ànd ko ak moom ak mbooleem njabootu sëñ Mouhamed Mbacké gépp ak képp ku bëgg lu baax ak yoonu murit gépp ñëpp àndandoo nañ teew fi tey ci gannaaw Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci liggéeyu sëñ Touba bu rëy bii ñu teg ci loxoom jëwriñam Cheikh Moustapha teg ko ci loxoom sëriñ bi ca pas-pas ba mu waxoon ne aljuma na ñëpp fanaani te bañ a dox guddi mbooleem bi jant bi so tool bi ndar nañ ko képp ci fànn yëpp defar dal yi waajal ko waaye ndigal li sëñ bi waxoon ne nañ ko tàmbali bu gaawoo tax defuñu ci dara bi ñu xëyee dugg ci tool bi itam diggante bu gàtt toll ci ay 9h30 jëm 10h ngóob mi lépp àgg na bindaataan ak midi itam ndax lu yeewoon nañ oto yu bari yu topp ci noonu nga xam ne luñ dagg dañ koy yóbbu ca jaag ba bi ñu demee ba toll ci midi itam Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Abdou Lahad Ka ci njiital Cheikh Abdou Lahad moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak sëñ Fallou Fall ak sëñ Abdou Lahad Mbaye ak jëwriñ yëpp wër nañ tool bi ne tool bi set na wecc li ñu matoon dagg lépp dagg nañ ko li matoon a lippi nañ ko sëriñ bi ne ko ñun ndigal rek moo nu fi indi ndigal rek la ñuy diglu kon
sëñ Abdou Lahad ñëw fii tey ci kanamu sëñ Cheikh Gaynde moom sëñ Mbacke Madina ne ko tool bi àgg na sëñ Cheikh Gaynde yeewi mbooloo mépp di leen sant di leen gërëm ci taxawaay bi di leen xamal ne Cheikhul Khadim bég na ci jëf ji Cheikhul Khadim bég na ci wuysi gi Cheikhul Khadim bég na ci ànd booloo nekk benn waxtasimu bi abdillahi jami'an wala tafarraqu ñu ñaanal sëñ Sidi bu baax nag mu yàgg fi Cheikh Moustapha it yàgg fi lool jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñu yoon wi di jëwriñu sëñ Touba ñu dongo yi ñu ngi koy ñaan bàyyi sëñ Mbacke Guèye ngàcc mi nga xam ne moo jiite mbooleem seex si itam fanaan si na biig moo ko njabootam ak juróomi bànqaas yëpp muy jamaahatu muridina saadixiin sëñ Bara Lo jiite ko ak waa diaspora sëñ Bara Sall jiite leen ak mbooleem fu daayira nekk ak mbooleem région yi ci Sénégal yëpp ak section ak sous section yëpp ñëpp fanaan si nañ ci tool bi biig waa Daaru Njaay itam xam nga ne ñoom itam démb la ñu dikkoon lenn ni ci suba it lu bari dolli ko waat na ci tool bi kon loolu mooy ñi nga xam ne mooy yoonu murit di njabootu sëñ Touba gépp ñu àndandoo ko defee ko ni ko Cheikh Moustapha bëggee woon ci njiital Cheikh Mouhamadou Lamine Bara loolu la sëñ sii di jëloon teg ko ci loxoom nuy ñaan mu yàgg lool ñu yàgg koo ànd te xam ngeen ne ànd bi lu yàgg la di ko Cheikh Abdou Lahad waxee diggam ak sëñ Mbacke Soxna Lo rafet mënut a weesu loolu ak déggoo ak ànd loola moo waral lii ba tey lii amee nii rek kon Cheikh Mouhamadou Bara mi ngi sant ñëpp gannaaw bu mu santee kilifaam yi mu àndal yëpp ak bundi kër sëñ Touba yi ko fi fekk yëpp ànd ak moom ci liggéey bi ak mbooleem yoonu murid gu ko fekk gépp ak fi fu waay mën a bàyyi ko ak daayira yëpp ak fu ñu mën a bàyyi ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara neen Cheikh Moustapha nee na xolam sedd na mi ngi sant ñëpp yàlla na leen sëñ Touba fay yàlla na leen sëñ Touba gërëm wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. nañ ñëpp tàllal sëñ Cheikh Gaynde mu sëñ Mbacke ma nañ ñaan amiin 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 yaa baal